أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki réew mi mbokki islaam ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bu gën a tedd muy nuyoo lislaam wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. soo leen gisee toogaay bi nag di ngeen xam ne am na lu xew te lu xew du lenn lu dul sama bisu bopp, sama bis bi nga xamante ne maa ko moomal sama bopp, nga xamante ne sama mag, sama xarit, sama doomu ndey Cherif Ibrahima At-Tidjani Haydara mu ngi koy def ca amoo jouru 31 décembre nga xamante ne ziyaara bii nga xamante ne moom laa jóge ci Wakaam moom moo ko moomal boppam, waaye moom bi muy def foofu ca amoo man mii Cheikh Oumar Thierno Bachir maa ko moom, ndax Thierno Bachir moo ñu digal loolu te loolu la ñuy wéye ba ilaa yawmi yubaathuun. ñu ngi ciy woon ak mbooloom jullit képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi la ciy woo. Cherif Ibrahim mu ngi woote bés bi, ñépp xam nañ Cherif Ibrahima mooy kan, nit ku baax, nit ku yiw, sëtu yonent bu set wecc macha allah. ñu ngi ñaan yàlla nañu yàlla may ñu fekke bés bi ci kaw jàmm ak salaam, waaye nañu xam ne Thierno Bachir Muntaga Taha Cheikh Oumar bi nga xamante ne tey mooy xalifa kër Cheikh Oumarul Fuutiyu moom ci boppam inchaa allahu taala ma nga ca bés ba, moom mooy teew, mooy ñaanal mbindeef yi. kon nag dama bëgg Cherif Ibrahima nee na bësam bii ma defoon Wakaam su soobee yàlla dina ma daaneel, waaye dama ñaan nit ñi ñoom ñëpp nañ ma dimbali, ñun ñëpp ñu jublu ci amoo ndax ma daan Cherif Ibrahima. loolu daal laa ñaan jullitu réew mi yëpp ak konu yi ci réew mi yëpp, ñun ñëpp ñu dem daje ji ci Cherif Ibrahima At-Tidjani Thierno Bachiru fekk ñu fa, ñaanal jullit yi, ñaanal mbooloo mi. kon nag bés baa ngoog le 31 décembre la, man maa nga fa, Thierno Bachir ma nga fa, jullitu yàlla yëpp ñu nga fa. ñoo ngi ñaan yàlla na yàlla yeggale ñu ci kaw jàmm ak salaam ci bés bi. Cherif Ibrahima ñëpp la, ñëpp a war a teew si, ndax moom képp ku xewle mu wuyu la. nit koo xamante ne nag képp ku xewle mu wuyu la, moom it su bésam ñëwee da nga koy wuyu. Cherif Ibrahim jërëjëf, kontaan nañu lool. hada assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.